Morom dégo li malé wax ñaari pat la mu ngi nonu nga tancalé ko ci sa digënté xari ko yoy nonu ma tay sama jëkkeur di ngi ko génné ci ni ma nga génné ko ci na gënëmako lan lay gënëmako di ngi ko génné man ma lay ñuss ba toppi fa kaw ma ngay ñuss suma né na la ñuss rébé ba nga gëm ko capable na lu né da nga jay ko ba ma lay yoy doon ko ba mërka baangi ni tok may nan sangalé bobu bobu man dégo man whisky la doon laal xana ko ñoo wara mëna ni ibi sax wacc sax man ya fék yow ko mëna son na ci koñ bi chaque jour sama kër ngeen di ñëw lu xew ko ñu xobay la jëm man dama son dama tay ci yeen bay leen sama kër gi chaque jour kër ñoko bay la woon fa la woon lay bañ dama ni la sey bi nga nara dugg te defante tax la cey dugg te nga cey baña dugg lool la la wax xam nga lan la bu dé defante moma taxa dugg ci sey bi dang may bay ma dugg ci sey bi dem defante ci yaangi deg sa yoon neeku ci lool voilà ñamale man ngay waxal na ma sa yoon neeku ci xol ma man ngay waxal nan ma sa yo neeku ci yow lay waxal sa yo neeku ci man ngay wax ak di yegal sa ton ni melni kuy wax ak sa moro man sa jabaru mag la de ak ma wara jox respect bi ng ko jox mom nga ma wara jox may waxe yow ngay oser neeku fi ni di mayuxu pour la parce que dama la may ben nga jël fuk amna lo xamantene man la concerner bu decision di am man mi ma koy jël yang may de ma ngi ci mbedd bi damay fexlu ah non la nga ko gisse kon awa baxna dama sa yu defante nga bëgga dugg mosale ngi keureum tok dila xaar demal mom de mo la gëna capable aller retour waye dila ye da ngay am dima dépasse
ya ñaaw bay fa nge bay mo tax ku dik tuddu la ndax yow dan yow lu dik nga nek ca tak ci ne di wutir yow dara do la rom legi man ma ñewon sa keur wax ak yow dimay wax ak yow ci affaire sama deuxième femme bob ba yow joxuma yow joxuma febe rew han sama la ko joxe da tax nga def lolu nga def def nako ne na ko doxan tak ko andax yow ing sama keur n'est ce pas lolu lañ waxanta wo xale bi xale man ndom mo ko mom mo nop ma def doxan ko ndax yow nga ne putu ko suñu wat ko gis nga ne ma do mudé ba légui lu yobu sama jëkkeur man la bëgg xam ah légui ma ngi wala ah ay dañ yow ki nak yow nak yam nga mako wa yabu ma la dé dama la min gisali yow ci jëkkeur dem na nga ne man ma ko yob do do la ko am ah ma do zemé man sékuma ko kay wax han koku lantinor la du tey ak diw wa kon légui man légui ma gis mako man tamit yow dal dé ngeen may wir wiré yaak mbay buma démé ci mbay mbay ne dama ca ñoxo bay xam nga numay mujjé ak yeen fi mbaxana doone bi yenn ñu jakarlo arrangé wu la bis buñu dem fofu do wax dé kuma arrangé man lañ xam xamu ñu dé yow mi yow foto nga dotom wa baxna wax yépp dang ko won bis buñu démé wa baxna xol ko tim sa wax di yépp xam nga waral moy nam goor nan sama jëkkel li sama jëkkel la way féké man dongo do ko gis man ki jaxal nama ko man ki man nak sama kër gi mom moy passe partout ku neex dugg ki dugg fi ki genn fi way fék may fék bu dem rek brend dikk